bu ñu waxee ngeen ne kenn du wax bu ñu waxee ngeen ne warul wax léegi gis ngeen li biir Dakar la foofu te service d'hygiène la kii jël pousse-pousse kafeem teg ko ci kaw territoire bi nit ñi amuñu fu ñu jaar te gis ngeen ci kanam dafa am ndox te étranger la du sax doomi réew mi bu ñu waxee ngeen ne duñu wax xool leen ko bu baax dinañ ñëwaat xool leen bu baax ñu ñëwaat. li nag mi ngi xewee fii ci Dakar kii nga xamante ne ni dafa jël pousse-poussam daal di koy teg cëpp territoire bi fu nit ñi war a jaar mu daal di ko fay teg léegi nag nit ñi dañuy obligé di wàcc ci tali bi te moom yoonam nekku ci mu ngi koy gis te autorité yi tamit ñu ngi koy gis bu baax a baax te ku ne xam na ni fu nit ñi war a jaar sax ci kaw tali bi dafa am ndox parce que démb dafa doon wis-wisal taw bi lii nag du yoon état bi war na cee jóg état bi lii nag état war na cee jóg ndax du fii kese Dakar yëpp ni lañ ko def. kon nag bi ñuy seetaane vidéo bi ba pare lii nag mi ngi xewe biir Dakar ci miiru service d'hygiène biir Dakar laa la wax am étranger ñëw jël pousse-poussu kafeem jël seesam jël sajaadam lal ko ci kaw territoire fu nit ñi war a jaar mu teg fa kenn du wax ñëpp a ngi noppi saa bu ñu waxee nit ñi dal suñu kaw ne la waroo leen wax da ngeen war a noppi ndax lii yoon la wala du yoon ndax lii yoon la wala du yoon moom ci boppam moom ci boppam moom mi bu seetaanee vidéo bi na dugg ci commentaire bi wax ñu ndax lii yoon la wala du yoon état wu Sénégal mu ngi nelaw maire Dakar moom dafa mel ni bi fi Khalifa Sall bu fi Khalifa Sall xaw maire Dakar moom dafa mel ni depuis bi fi Barthélémy Dias jugee ba léegi dafa mel ni Dakar amatul maire quoi Dakar dafa mel ni amatul maire Dakar jaxasoo na Dakar amul organisation fu neex waaye lal fu neex waaye teg sa taabal fu neex waaye gaare sa oto non bu fekkee ni mënuloo yor maire Dakar ñu teggi la fële teg délégation pouvoir ci maire de Dakar ñu son nañ de dañoo wax ba son te lii état moo ko war a faj bu ko état fajulul boppam askan wi dinañ ko fejal seen bopp askan wi dinañ ko fejal seen bopp de chaque jour yéen a gis ay vidéo chaque jour yéen a gis askan wi commencé di wax lu ëpp nag tuuru